Modou Lo tëj. père. kaay nii kaay nii. góor gi toogal góor gi toogal. dew ma. Mbëdu mais Mbëdu lu muy xuloo pour ma déplacé waaw kan moo koy déplacé kan mooy déplacé lan la wax ci caabi yi ah kan moo koy déplacé ay sëy de am problème question yi. jàmbale. sant yàlla gars yi. alhamdulilah. quatre questions la. góor gi. yow posé nga 2 questions 3. jàmbale. yow posé nga 3 kii posé 2 5 questions la ñu. pose des questions. t'as une question. Non, elle a posé 3 questions. Elle a posé 2 questions. Et on a dit 5 questions. Père vas-y boo kiiwee kii yóbbu ko. waaw asalaamaaleykum mbokk yi waa Sénégal Ndakaaru yéen di gërëm di leen sant ak taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo fi nekk fii toog fi tey ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm yéen ñëpp di wax rek ni man moom fii ma ñëw tey ku ma laaj kenn du ma laaj loo fi def ndax tamit nag lu mu metti ak lu mën a xew ñoo fi ñëwee léegi yàggul waaye jot na maa am ay espèce su xibaar yu ndaw yu ma dégg ci affaire fédération ak CNG waaye nag man damay wax chaque jour ni bu xeex amee ci axlu làmb man mbër yi laay àndal li may wax dafay leer ci fii laa koy waxee su ngeen jógee da ngeen koy tas bu ngeen seetloo képp ku mës a laal mbër ci àdduna bi fii ci diggu Sénégal gis nga ma ni génn naa wax naa ca benn portion li am solo mooy lii ma leen di wax ni na ngeen ko bàyyi xel bu baax suñu tëggee làmb ba amateur yëpp ñëw kan la ñuy xaar mbërum làmb manager bu amee lan moo tax mu am mbëru làmb promoteur bu amee yor xaalisam di fay kan lay yaakaar mbërum làmb mi war a ngemb pour bëri xeex est-ce que dëgg la CNG wala la kër beneen kuréel bu fi am mbër waaye yooyu yëpp bu ñu ko boolee dajale làmb ji fees ñu tëgg sabar yi woo ñëpp amateur yi toog te amul ku ngemb lan mooy am dara du am kon balaa daraa am li doon yoon li may wax àdduna bépp may déglu wax bu jógee dañ ko dégg li doon yoon te doon devoir tey yoon rek laa wax yàlla dëgg rek la bëgg woo mbëru làmb ak làmb mbëru làmb actuel yi bëre taaj leen ñu toog lii yoon laa wax ndax boo yore société bëgg société ba am ñoŋ liggéeykat ya nekk ci biir usine ba ñoom ngay woo ñu bokk toog ngeen leen lii laa bëgg ca place ba waaye doo dem dogal say dogal wàcc li ñi war a liggéey di liggéey bi nga dem di dogal say dogal bu ëllëgee lu yàqu ca usine ba yaa ko yàq lii doon devoir mooy woo ñëpp mbëru làmb yëpp ngeen woo leen ñu bokk toog muy bu dee CNG la wala ñu bëgg a def fédération ñoo xam ñan la woo leen ñu toog ñu ne ñun kat dañoo bëgg def lii waaye li ko waral mooy dañ leen di laaj seen xalaat yéen naka ngeen ko gisee ndax ñun kat dañoo bëgg def lii li ko waral lii ñu bëgg a def nii lii la ñu bëgg mu jur ci ak lii ak lii su fekkee ni si loolu yanoon na maanaam mbër yi bu ñu leen joxe accord ngeen def lii muy dëgg waaye force action ni dañuy def nangam sans tàggu mbërum làmb ah wax dëgg yàlla bu ca coow amee wala mbiccoo mbaayoo wala tiraillement bu ca amee
ñu sos yëf ya ñoo ko waral man am bi ma ñëwee léegi am na ñu bëri ñu ma gis man ñu tàllal seen loxo man xam nga man du ma promoteur du ma président écurie du ma manager tëgguma làmb du ma mbër actuel ma kon li ñuy soxla mooy ku leen waxal moo tax ñu ñëw di ma seet mais man sama yoon nekkul ci làmb li sama yoon nekk mooy ancien lutteur bu ànd ak mbëru làmb yi bëri actuel loolu laa man mu neex ak mu naqari néewal nit doole baaxul ca la nga xam ne moom lay am ca la nga xam ni moom lay liggéey ca nga xam ni moom mooy yaakaaram nga bëgg ko ca néewal doole force action damm loxoom ni ko lii mooy li war a am bu dee ménagère samay rak a ngi ci samay grand frère a ngi ci du dëgg waaye yàlla dëgg rek la bëgg nag kenn mënu dem ndax mbëru làmb bokkul boo ci boolewul mbëru làmb wax dëgg yàlla affaire ba dafay sooxe te yéen a ngi jéem ñu ngi jéem loo xam ne si attention su ëllëgee tiraillement mën na ci am parce que coow li ngay dégg yëpp nag mooy mbër yi bëre ak lu ca mën a am sart yi nga xam ne moom la ñuy daanelee doomu aadama ba mbër yaa cee gën a dee nga nooyu ñu dagg nga yuuxu ñu dagg nga tibb suuf ñu dagg nga sotti saafara ñu dagg di xool guroloo xaalis ba naka la ñu ci war a mën a jël seen portion ñoom kon nag kaay la ñu toog waxtaane ko lii moo doon dëgg ministre bi lu doon yoon mooy jël kuréelam nii la nañeen woo mbëri bu fekkee ne nëbb amul dara amul laa wax kaay la ñu toog waxtaan lii moo doon dëgg man fekke naa fédération man fekke naa fédération man bëre naa ci fédération bi ma ca mujjee bëre dañ ma amal xaalis ñoom Armand Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm lamb ja jeex c'est un témoin oculaire ah lamb ja jeex te booba mën naa la limal fukki mbër ak juróom-ñaar yoo xam ne amal nañ ci xaalis am na ñoo xam ne ba tey fayee ko wuñu li ma lay wax lu leer ku ma ci woo danaa la tegal ay diw ni la ñii fayee ko wuñu jusqu'à présent lu leer laa lay wax man maa ko wax man Mansour Diop ñu ameel ma xaalis ñu woo ma stade amitié ma ñëw stade amitié fekk na ñu toog mbër mu bëri dóorante ba dagg ñu damm ba ñëw xar kanamam yow nga sol costume toog tak sa karawaat naan eh bien allo boo moytu damay xeex ak yow c'est clair ñu ne ma suba nga ñëw jël sa xaalis te suba sama ñëwaat ñu ne ma noo suba ma futti sama production yow sama ndig ñu leen kenn du naan ndox tey te sama xaalis feeñu fii ka paala mooy sama seede moom laa àndaloon ñu dem téléphone ci Ablaye Matar Diop moom boo jiite woon affaire yi Ablaye Matar Diop ñu woo ko Ablaye Matar Diop ñu leen jox leen ko xaalisam ñu dem ngun dem génne ji sec du ma jox ma leen du ma laal sec xaalis laay laal ci loxo ak loxo ñu toog ma benn waay bu génn taala som dem dellu si waat ñoo xam fu mu jëlee xaalisam ñoo jox ma xaalis ma wàññi ne leen ñu ne ma bu subaa doo fi bëri ma leen bu làmb amati bonkal mu bëri doole bu banquee xaalis wala mu ñàkk xaalis ci moom lay des loo laal mu bañ demal laali feneen bonkal mu bëri doole laa wax ñu ngi leen di gërëm rek di leen sant di leen ñaanal yàlla ngir yàlla ñu am yërmande waxuma sax ci Modou Lo Gris Bordeaux ñaari deebal yi ma séq ni nga xam ne bu ma fay waxee musiba mën nañ maa dóor dégg nga wax ji lii jara jooy mooy xale yi topp seen gannaaw te yaakaar ci làmb moo tax ñuy wax bi ëllëg bu daaw dañu daan wax bu njëkk ba dañu daan wax ni Mbour day tëgg làmb stade de Mbour stade de Kees Maniang Soumaré da doon tëgg làmb stade yi li mën a Diourbel da doon tëgg làmb ñu la stade Lamine Gueye da doon tëgg làmb mbër mu amul combat Ndakaaru dem bëri ji ci àll bi tey benn làmb moo am lu mat 7000 mbër di ko yaakaar ku ca bëriw deega waaye dinañu leen seet yëf yi ñu am yërmande ñu toog waxtaan su ngeen ko defee te woowu leen bëri ensemble su ëllëgee bu ca yàq-yàq amee wala coow am ca ñi imposé woon lii ñoom lay doon te bi lii amee ba pare nag am na ñu bëri ñoo xam ne ci biir kuréelu làmb la ñu bokk daw nañu tàllale seen loxo faaletuñu li ñu xamante moom war a am man maa ngi wax de mais li may wax ni bu subaa nañ ko génne wala tey ci ngoon war a daje war a waxtaan xam naa ni sax duñ ko def nag ndax màtt nañu ba pare te dañ ko bëgg a dagg mais li war a waxtaan moo war a am waxtaan woo mbëri actuel ñu toog
ñu woo CNG ñu toog woo promoteur ñu toog woo ménagère ñu toog waxtaan ba juboo ci kaw kàddu ci yërmande ak discipline li mooy dëgg mais su loolu amul nag vraiment lu am yéen la ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla merci beaucoup jërë ngeen jëf maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax yàlla fay jërëjëf nga ñàkk ki ñaan rek jërëjëf merci beaucoup